jërë ngeen jëf ba tey ñu ngi fi nga xamante ne mooy daral bu caaro bi waaye dañ fay toog ak benn koo xamante ne champion la woon waaye léegi mbër mu yàqu la waaye nag dafa toog ci lu neex ndax léegi bi ma ko laajee Zalba nee na ma toog na ci nga xamante ne mooy 6 victoire bàyyi làmb nit nag warul toog ci 6 victoire di bàyyi làmb ndax boo xoolee léegi mbëru yàqu yëpp ñu ngi ñëwaat ci làmb retour te xale yi maytu leen mbër yi nga xamante ne dañoo bàyyi woon làmb yëpp di ñëwaat ci làmb kon ñii seen xaalis dafa des ci làmb ba tey waaye dañ koy jox mu nuyoo su nuyoo pare ñu laaj ko dinañ dugg ak moom waxtaan ak moom ci moom tuuti benn 9 minutes bu dëgër këj ndax dafa bëgg retouraat dafa bëgg retouraat gis ngeen ko nii mu fasee kanamam nii waaw ni mu fasee kanam gi nii kon nuyu nañu. waaw maa ngi leen di ziar di leen nuyu di nuyu si respectateurs yi ak seen internet yi yëpp di ziar ñëpp di ziar Sénégal ñëpp oui mbërëm kuy suivre seen site bi rek ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar baax di nuyu waa Lamb waa ginnaaw raay ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. ci ginnaaw raay Idi yaa tout Kool bu ñu doon laaj kan mooy Kool pour ñi nga xamante ne ñun nga xamante ne dañoo mujjee ñëw ci làmb. ak génération yi mujjee ñëw ci làmb kan mooy Kool bu Zap. waaw Kool bu Zap gone la di juddoo ginnaaw raay màggi ginnaaw raay xam nga lambee écrit Zap sama carrière yëpp ma def ko écrit Zap waaw ba benn instant nag ma instant bayoon sama carrière lamb ji ndax dama amoon bàyyiwuma bëre sax bàyyiwuma sport dama amoon benn contrat MMA. looloo taxoon ma estaan bàyyi lamb ji waaw nekkoon ci MMA bi depuis boo gisee 2019 laa gëj a bëre ma ak Ousmane Gandigal ba ma bëree ak moom ba pare ci laa signé contrat bi nekkoon ci contrat bi nag ba xam nga benn instant ma ak sama ménagère am ay problème xam nga contrat bi xam nga affaire bi mujjee yàqu moo tax ma ne ren nag moom xam nga faa ma dellu si waat ca la ma nekkoon ndax waaw ndax ñun moom xam nga ay sportif lañ lamb lañ xam bu ñu nekkul fii rek ñu ngi fee waaw noonu la demee. def nga ko ci nga mooy arène. waaw bëri na boo xoolee sama carrière yaakaar naa 10 victoire la ak 3 défaites loolu laa def waaw. 10 victoire 3 waaw 3 défaites waaw loolu laa def. bokk nga ci ñi nga xamante ne sa génération ñu néew ñi nga xamante ne def nañ ko MMA bi tënkoon la contrat bi dem ba yàqu nga toogat benn instant lu waraloon nga toog tamit contrat bi yàqu nga toog kenn déggatu la ci làmb kenn gisatu la ci làmb. waaw xam nga rek sport dafa doy waar quoi. bi may jógee ci lii bi MMA bi maanaam concentré bu ma concentré woon ci MMA bi demoon naa boo ma gisee doo yaakaar ne mbër laa ndax sama morphologie dafa changé woon ndax dañ ma dégraissé tellement que waaw perte ma poids boo xam ne mënatuma woon sa 100 kilos te man sama poids normal 125 kilos la waaw dem naa ba mënatuma 100 kilos ay 95 94 kilos laa doon pël ak fi sa dayo bi ma tolloon ci làmb mënu ma woon ñëwaat soobuwaat ci làmb ndax samay naataango instant boobu ñoo ma ëpp doole ndax boo ma gisoon man ak samay naataango ñu ma war a bëre jamono boobu bu ñu ma jàppee dañu may taxañ teg ma fële. ñi nga bokkaloon génération 100 kilos dem nañ ba yow 50 kilos nga ñoom ñu nekk ci 100 kilos. voilà ndax boobu xam nga entraînement yi xeetu entraînement yi ñoo bokkul ndax fee xam nga cardio beeg li ngay dajloo da ngay dem ba benn graisse dootu nekk sa yaram bi man loolu ma daloon nag léegi nag fële ma ñëw ma toog xoolaat sama bopp nekkaat samay entraînement benn 1 an bëgg xaw jotaat commencé jotaat sama poids normal pour mën a sóobuwaat ci làmb ji noonu la demee mais en tout cas fi mu ne nii daal pare naa pour delluwaat ci làmb ji. lan moo la motivé ba nga ñëwaat ne da ngay duggaat ci làmb lan la. non xaalis bi la wala wane sa bëre wala bëgg a dabaat say morom. non xam nga daal lu ma la mën a sportif la sport naroon na concentré ci MMA moo taxoon ma bàyyi làmb ji. comme dem naa fee am nañ ay cool xam nga ma daw génn si waaw doxul dañ ma bëggoon exploité foofu sax xam nga rek waaw ma dellu si waat sama ànd man mbër laa man ku ma gis xam ne mbër laa xam nga lamb moo xaw a am nu mu demee sax waaye heure bi waroon na fekk xam nga ñu nekk ci leneen. voilà noonu la demee ci ñun ndax xoolee sama carrière man yaakaar naa mosul ma tegal ñaari at yu ma bëre ren bëre déwén man damay bëre ren. toog 3 ans def année balance bëriwaat toogaat defaat année balance te loolu yëpp ndax mooy tante boo xoolee suñu carrière loolu moo tardé suñu carrière mais bu doon ci wàllu palmarès ak mën a bëri ak mobilisation kon ainsi ci cercle ñi nekk antichambre VIP ci suuf ñi ne seen antichambre man foofu laa bokk ndax boo xoolee ñi bëreel doon ñi dajale doon ñoom ñoo nekk foofu te gën ñoo baax palmarès
dàq ñoo mobilisation. 13 combats 10 victoires 3 défaites. waaw ténor yi nga bokk. waaw mais xam nga rek lamb dafa bëri mooy tante. rawatina nag boo wexee xam nga gars yi bëgguñu koy dóore bëgguñu koy. te da nga wex yow. waaw man moom damay dóore moom. dama sax. waaye bàyyi ma nga. non man sama lamb moom yombul. waaw doon damay bëre damay daan. te gars yi bëgguñu koy daane. loolu nag loolu problème. ci wéyu boy ci Idi mi nga xamante ne moom yàgg la. nee na bëri nga ki nga xamante ne mooy Ousmane Gandigal te bu ngay bëri Ousmane Gandigal boobu Ousmane Gandigal la ngi të kenn bëgg ko woon. waaw Ousmane Gandigal bi may bëri moom mosul daanu Dakar dafa dóor yegsil mu daanu daan bébé Diène am na beneen booy bu mu daanu waaw xamatu ba ban booy la waaw ñu jox ma ko ma daan ko dugal ko top 5 boo duggee top 5 jël baa nga top 5 ba tey Jokal bi mu ñëwee Ndakaaru bi mu tegale ay victoire kenn ñëwoo koo daan ndax pa boobu mu daan àndal kenn ñëwoo ko woon nee na Jokal dafa bëri gàllaaj Jokal maa ko njëkk a daan Ndakaaru maa ko njëkk a déglu mu ñëw ci carrière am anti benn defet la am maa ko jox Sibel sama combat ak Sibel bi may dem kenn amuloon yaakaar kenn amoo ci woon yaakaar ndax Sibel maanaam na ma uppee woon ak jëmm ji ma uppee woon ma daan ko jël bu rëy xam nga daan bëri na école de Balla Gaye Omanga maa wekk mbag bi maa tax mu bàyyi bëri barke sëñ Tuuba Mbàkke déet man moom sama lamb di yomb man loolu moo tax sama carrière sooxe man sama combat moom xam nga damay def fula ak fayda di nga xeex di nga bëre day métti de loolu la fa newoon moo fi ne ba tey barke maam Seera Fall non mënul changé non la ma doon def moo gën a métti lamb MMA moo gën a métti lamb téeméeri junni yoon moo ko gën a métti fuuf entraînement ya gën a métti waaw technique boo fa nekk tamit maa da day taali man maanaam voilà lu am solo bi may dem MMA bi Pape Thiam maag moom ma war a bëre maag moom ñoo waroon a bëre signé ñu waroon a bëre ba jour lamb ji sa suba sa ci la Macky Sall génne décret ne nañ arrêté lamb ji mooy lamb jooju ñu arrêté woon maag Pape Thiam ñoo waroon bëre non dafa war a leer dégg naa dafa blessé woon dégg naa wër na moom du fi bëre te ma ne ci lamb ji xanaa ma bàyyi bëre déet moom mooy daaw combat bi laaj promoteur bi parce que maam Cheikh Fall ale moom nee na bëreetul so loolu nag génnewu ko ci ndax moom boo xoolee sax bokk na ci li gën a tardé sama lamb ndax bi xam nga bi ko ndog bi dalee fu ne wër nañ fa di wax ne man maa ko teg so loolu ndogal yàlla la xam nga gàkkal sama der parce que sëñ Tuubaa ay nit dañ may woo naan ma mbër sa waa ji bu fekkee daa am loo ko def dindi ko waaw xam nga rek demewul noonu ñun doxuñ ci loolu voilà noonu la demee non Pape combat bu dama bëgg mu leer alburax ñi nga xam ne ñoom ñooy tëgal mbëru Géejawaay maa ngi leen di wax ñu ñëw te leeral combat boobu faaw mu leer xam nga ñu tàkkale ko ku ne wuti leneen tànk maa ngi ci làmb ji Pape Thiam yow laay waxal doo jël beneen combat sama combat ak yow da nga koy leeral ba pare soo ko xool leneen non da ko war a jël non moom Pape Thiam mu yaa bëgg a xam ah loolu daa jar a wax Pape Thiam saa yi ak nu mu munti mel na ñëw rek man lee rek laa koy defal na d'accord a bëre rek na ñëw remplir contrat bi man loolu rek laa bëgg bu loolu weesoo Dame Sène amul combat na ñëw ñu bëre ay naataango lañ góor a sok amul combat non ñooy sama naataango ëpp ñu ma doole dagg ñu ma mobiliser gën ñu ma baax palmarès gën a gëj a bëri rek mooy cat bi Eumeu Sène Junior ginnaaw raay la dëkk kooku duñ bëre moom laa la waxal ginnaaw raay la dëkk Eumeu Sène ginnaaw raay la dëkk kooku duñ bëre jam téere général Malika ñoom ñaar ñëpp ku daanu ku ñëw baax na maa ngi sant bu ndënd bu soobee yàlla ñoom ñaar ñëpp bëgg naa ki daanu yëpp Alboury na ñëw ñu bëre yàgg nañ dox suñu combat muy daw na ñëw ñu bëre dégg nga li ma la wax waaye yow daa bokk gars yi nañ ñëw ñu bëre Pape Ndoye na ñëw ma may ko saas ay Pape Ndoye Fass kooku mën naa ko may saas Général Fass kooku bàyyi na bëre Général Fass ak Baara Ndiaye ñooñu suñu combat li ñu koy dox mët na laajal Zal maa ngi nii ëpp na 15 fois promoteur yi ko soxla mais dañuy bañ rek
woo na yàlla gars yi daal saa yi lancé na may lancé appel promoteur yëpp def naa retour nañ ñëw seet si sama ménageur Zalba jox ma combat ma ra ginnaaw raay yëpp a ngi sama ginnaaw waaw ñu takk jóg delloo bul ca buum ca mbooy ba waaw. waaw lamb lenn fi ay boy yi ngi fi di bëri ay royal sax mooy loolu dama leen jàpp mbabat defaral leen barki Alxuraan barki Rasulullah non nu mu demee la non damay ñëwaat no xaar leen ma non waaw di lamb moom leen rek moo xaw a yàq léegi leen rek moo xaw a yàq léegi mooy moytante bi comprendre nga affaire jeunesse la affaire xale la comprendre nga waaw ak nit adversaire bi nañ ko indi ma ñëw non loolu bu ci desee moom xoolal non man damaa jàpp léegi booy sax ay ragal lañ man loolu laa jàpp ajal jala ma xool tànk yi wala defal nii ma xool poids non yooyu amul comprendre nga affaire góor la ci signature nga gisante sa adversaire musuma bëreeg nit gis ko loolu signature barki Mouhamed musuma waaw sama diggante ak Thiely xamante nañu comprendre nga moom sax signature ba laa ko gisee mais xam naa ne bu ñu gisante woon sax avant signature bi du man maay bañ su bañ jaam du jógee ci man moom mooy bañ comprendre nga mais nag di leen gërëm yéen it xam nga ndax bu loolu la yéen nii man xam naa ne gars yi fàtte woon nañu waaw man xam naa ne gars yi fàtte woon nañu nga bëreeg Siteu bëreeg Sa Thiès ñoom ñaar ñëpp nga bëreeg ñoom mbapat tey fi ñu toll ci lamb yow nga toll fii tey waaw mais waaw loolu tamit dëgg la mais damay jàpp ni wërsëg yemul tamit comprendre nga surtout quoi comprendre nga ndax ñaanu nañ maa daan kenn ki daan ma comprendre nga mais nag wërsëg la am na ñu leen dàq bëre jil leen ci làmb ba tey ñi ngi bëreeg ñoom te ba tey li booy di am amuñu ko comprendre nga man mi am na ñoo xam ne ñoo ma jiit ci làmb fuuf donte raar naa mais am na ñoo xam ne ñu ngi dund làmb ba tey buñu ma gisee dinañ ma baabanaar te ñoom buñu leen gisee kenn du leen wax diw comprendre nga bëre bi nii dama gis rek na ma baabanaar comprendre nga waaw kan loolu am na lu ma ci yàlla may quoi comprendre nga waaw làmb daal loolu rek moo ma ci metti bu dul loolu nag amul lépp rafet lépp nice lépp mooy tontu bi rek moo ma ci soof man comprendre nga affaire góor yàlla nañ ko def affaire góor comprendre nga ñàkk gisante mbapat amul ay nat adversaire amul comprendre da ngeen di ñëw nekk 150 personnes ci làmb ji kenn du xam koy dajal tirage leen ni boole comprendre nga te buñ leen boole da ngay xaar sa laay pour daan ko comprendre nga rawatina bëri doon kan non man bu ma ñëwoon moom Alioune Seye junior lañ may jox Alioune Seye junior moom laay laaj wala bu kër Fatma waaw gaalam la fa laay dugg wala booy bi nekk fii booy bi dëkk Fass maa fii te mu nekk écrit mbéygéey Mamor waaw man boo yooyu ñaar ñii laa soxla man su ma doon defaat retour te buñu leen mën a joxaan tey barke mu xam ne ma defaat retour billaay walaay wa talaay ba tey boobu yow boo ko tànnee neex na xam nga làmb barke yi Rasulullaay boo ko tànnee neex na ndax xam nga làmb non booy yi nii am na booy yi ma gis fi fan ma nii yàlla xam ne buñ ma joxe ma defar leen waaw coow li bëri na wax ji bëri mais daa féete boor loolu rek ay wax ji xam nga làmb ji bu ñëpp yemale woon wax dëgg ji yem comprendre nga kan léppay baax comprendre nga mais làmb ji suxlante bi dafa bëri waxante lu dëgg bi bëri xam nga yàqalante bi bëri te loolu du yoon comprendre nga ñi bokk yi teen ñooy laxasooy goj mais bu goj yi génnee nañ ko tax ji ko nekk suubaat loolu rek moo am solo comprendre nga sama mbër la wante jox leen ko yaawu jaal moo ma doy ci moom bu mu indi ay problème waay bu mu indi ay problème waay Fatma loolu daal laa amul lu may wax si làmb ji comprendre nga na promoteur yi jàppale mbër yi comprendre nga mbër yi jàppale seen bopp jeex na te sama waaj nañ ko jox combat njool mi toog 33-10 la barki Seydina Mouhamed jàpp Ousmane Gandigal def ko fi lu dara jarul toog 6 victoire la toogaale 6 victoire la toogaale 6 ñun am na ñoo xam ne ñi ngi fi ñoo leen dàq bu ñu bàyyi sax ñoo leen dàqale de ndax àdduna mujj gu rafet a jar a ñaan te ñun ñi bi ñuy bàyyi ñun ñi ngi ku si nekk yaa ngi sa ñaar ak sa ñett toog ak moom